وكلمته نجل البتول وأفصح بأن حبيب الله طه محمدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Alioune Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fukk ak ñetteelu dars ci téere ruuxul adab. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne watlub murabbiyan xabiran naasixa kaamil al irfaani imaaman saalixa. Look for a sincere and knowledgeable educator who has a perfect divine knowledge and who is a right guide. Cherchez un sincère et bien informé éducateur qui a une parfaite connaissance divine et qui est un guide droit. mbokki Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne watlub yow taalibe bi nanga sàkku murabbiyan yarekat xabiiran ku xam biir nam xamee biti naasixan kuy aji laaye biir taalibe kaamilal irfaani koo xamante ne xam yàllam dafa mat sëkk imaaman di njiit saalixa di ku baax. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibnu Abdullah mu ne yow taalibe tijaan bi na nga fexe ba am koo xamante ne yarekat lay doon, waaye koo xam ni ci tubaab dañ naan expert lay doon, koo xamante ne ba tey def lay wax ni lii war nga ko def lii waroo koo def, waaye ci ngeen wéet yeen ñaar du ko def ci kanamu nit ñi, waaye ba tey itam koo xamante ni xam yàllaam dafa mat sëkk teg ci nag muy njiit gu baax. bàyyi mu ne taalibe tijaan bi na wut ku mel noonu. mbokk yi ba tey Mawlana Cheikh al Islam mu neñu yàlla dafa wax ci alxuraan ni wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. bàyyi mu ne yàlla dafa ne na nga fexe ba gaar sa bopp ànd ak ñi nga xamante ne dañuy tudd seen boroom suba ngoon te dara taxul lu dul jëmu yàlla. waaye bàyyi tam waxaat ñu ne yàlla dafa wax ci beneen aaya ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni. mu ne yàlla dafa ne man yàlla dama bind jinne yi ak doomu aadama yi ngir ñu jaamu ma. kon mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi ñuy won ni suñu dund gi ci kaw suuf dara taxu ko jóg lu dul ñi jaamu yàlla. kon nañ ci gën a góorgóorlu. ñi ngi leen di sant di leen gërëm. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.